billah waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. ñoo ngi sant yàlla bu baax a baax di sant sëñ Tuubaa te koy dagaan it mu santal nu jëmmam ja bi qadri hasamati saatihi fii kulli waqtin wa hiinin. di sant mboolem mbokk yi nga xamante ne fekk nañ leen fi te ci jiital ki nga xam ne mooy kilifa ak jotaay bi di buntu bi ginnaaw boo xamante ne njaboot ak borom Tuubaa gi fi teew nga xam ne ñoom ñoo nekk ca bopp ba fépp fuñ teew ñoom lañ fa teewal nekk ci seen gannaaw. ñoo ngi beral ab nuyoo borom barab bii di Serigne Cheikh Mbacké Ndiaye di koo xam ne sunu digg ak moom diggante la bu naqaree leeral ndax nun ñi ñu xam nañu ne fépp foo xamante ne teew nañ fa rek day doon foo xam ne dana leer nañ ñi ne fa ñu war a teew la. moom nag day koo xamante ne lin xam ci moom ci biir xam ko ci moom ci biti tax na bu fekkonte ne bisam day laaj jéggi am ndox ngir mën a teew ci moom sax dañ koy def ndax day koo xamante ne daa cëru fa ñëpp cëroo séddu fa ñëpp séddoo waaye nag lépp mu jaay ko jëndee ko ak taalibe. dañuy nekk ci jumaay ji waxtu wu nekk maanaam ku ko gën a bëgg sëñ Tuubaa daanaka du ngeen waxtaane sëñ Tuubaa ñetti minute wala juróom te daanu wut ab jël. loola nag du xar baax ci moom ndax moom mii maamam sëñ Daaru Asan Njaay soxna Fat Ja da koo mas a wax ne ko sa julli yu bari yeeg sa koor yu bari yi bu la ko sëñ Tuubaa tere woon nooy def. sëñ Daaru Asan dafa jublu woon penku waaye daa wëlbatiku jublu sowu ne ko bu ma sëñ Tuubaa aaye woon julli dootuma jublu penku li des ci sama dund. kon lépp lu ma yor ci sama loxo ba mu rot dañ koy for jox ma ko waaye sëgg sax dootuma ko def. képp koo xam ne nag ci meen yooyu nga bàyyi ko boo nee jàkk sëñ Tuubaa ne ko yawa ñëpp danañ xam ne jàkk gi nga ne jàkk sëñ Tuubaa ne ko yawa loolu laa xar wa. ñun ñi ñëpp ku ci ne sa maam lam am ca sëñ Tuubaa dara mayu ko lu weesu dana sëñ Tuubaa yawa rek. sëñ Tuubaa kenn defalu ko dara kenn dimbaliwu ko ci lenn waaye sëñ Saliou Touré Thiès moo nu ko nettali woon daal ne sëñ Issa Dieng ak Babul Mouridi nag sëñ Daaru Asan day ak mboolem mag ñi lañ am dara mayu leen ko lu dul dañ ne sëñ Tuubaa yawa. loolu mooy jàpp gi nga xam ne moom la ñu ko jàppee muy benn waaye ba ca dolli ko waat nag mooy daf noo yëg màggalu kër Mañaaw Silla maanaam alxames ji weesu la woon. sëñ Mbay Saar mii la àndal jugee ko Touba ñëw ba Mbakol ngir suñ jëmm ak jëmmi sama mag ju baax ji nga xamante ne awma lu may moom muy sëñ Moustapha Sylla Badar. damaa teew fii ci ndigalam teewal ko muy koo xamante ne sëñ Cheikh Mbacké da koo jàpp ni ma jàppee fonk ko lool ñu bokk ay mbir. loolu laa ne woon su ma dikkee ba teew ta ñi xam ne man fépp fu ma teew yil laa tax ma teew fa waaye moom mii daal sunu digganteeg moom am na ci loolu amuñu kàllaama gun ko mën na leeralee. waaye yàlla xam nañ ci moom ne sëñ Tuubaa mooy biiram mooy bitéem mooy kawam mooy suufam dana jàkk sëñ Tuubaa booliwu koog dara moo tax ci ay at day gone la waaye ci wàllum biir magum jëmm la. képp ku nekk ku defee ne da nga koo magit da nga koo njort rek jëmm la joo xamante ne sëñ Tuubaa def na ci boppam ay yëfam bu wér a wér. loolu moo sabab santé waay fii ma ànd ak sëñ bii nga xamante ne surtout sëñ Mouhamadou Dem la sëñ mu dem njaareem maamam jàngal njabootuk sëñ Tuubaa gu bari doon koo xam ne la tax a dikk sëñ Tuubaa jamono sëñ Tuubaa bi mu dikkee da ko cee fekk. la ca dolli ko waat nag lii dafay lu am solo ni ma koy waxee lu bari bërki démb rek maa ngi ciy waxtaan ak sëñ Mamadou Touré mii maa ngi koy siyaare bu baax ma ne ko lenn képp la ñu war a def waajtaay mooy sëñ Tuubaa. li wér te wóor mooy mbir yi ku ne ci nun sa maam lam am la ko may mooy dafa àndoon ak sëñ Tuubaa di wut yàlla ci moom. sun bàyyi lañ am la leen ko may mooy dañoo jamononteeg doomi sëñ Tuubaa yi ne leen jàkk di wut yàlla ci ñoom. ñun mën nañoo am yàlla ci njabootu sëñ Tuubaa gi waaye mën nañoo am yàlla yi ci suñ biir ndax madda dafay tasaare mooy matérialiste saa bu duggee rek yu bëree bëri day feeñ waaye bu fekkee ne yàlla lañ àndee rek ànd bi day mën a yàgg te day mën a dëgër te mag ñi loolu lañ àndee woon ak sëñ Tuubaa ndax ñee njàmbur lañ dëkkoon ñee dëkk Kajoor ñee dëkk Bawal ñee dëkk Siin ñee dëkk Fuuta mais biñ dajee ci keppaarok sëñ Tuubaa dañoo xam ne yàlla moo leen dajale te yàlla rek moo mën a dajale
ñu daal di ànd ca loola loolu mooy waxtasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu loolu it ñun ñii ci lañ fas yéenee ànd man de ñoom ñii ñoom sëti Cheikh fii ku ci ne dama koy wax sëñ Mbaye Sarr mi bis bu yàlla sàkk wallahi naa sii mi jàppiwuma la sa jëmmi bopp waaye jëmmi bu may jëflanteeg sëñ Cheikh Mbacke Ndiaye mii sëñ Daaru Asan ci jëmmam moom laay gis ci moom wallahi lancim su may jëflanteeg sëñ Mbaye Sarr maamam sëñ Mbaye Sarr laay gis ci moom su may séq ak sëñ Malick mii sëñ mu dem laay gis ci moom ak sëñ Abdourahim dem maamam su fekkente ne noonu lañ àndee kenn ku nekk ci ñun da ngay xam ne da ngay gëm ne war ngaa mën a am sëñ Tuubaa ci sa morom da ngay gëm ne mag ña nit daa yor soxna ba yàgg sax mu wàcc ko mu iddewu mu wax kaneen ne ko jëlal kii nga féetewoo ko bari na wala sëñ Tuubaa ne diw yow mii kat jëlal sa doom nga jox ko diw ndax seeni kër yi àjjana ye ñoo dend def na ko lu baree bari sëñ bii mi ngi koy wax léegi sama maam sëñ Cumbuleen moo yaa sëñ Silla sëñ Tuubaa da koo wax ne ko sëñ Ibra Bint Silla doomam moo wax ko ne ko jëlal sa taaw nga jox ko sëñ Masamba Kandi wala sëñ Bakki Kandi sëñ Libaas ak sëñ bu soobe mu ne wax ca lam ca wax ba wax ne ñoom ñu ñuy dencante di jëleen soxna loolu yëpp sëñ Tuubaa da koo def ngir lii am mën a am waaye wax ji daal lenn rek ko tax a jóg mooy ñu xam ne sëñ Cheikh Mbacke mii lii may wax nag ci kaddu njabootu sëñ Tuubaa gépp laa koy wax ak sëti Cheikh sépp man du ma dem ci barab di fa jël kaddu wala yu mel noonu waaye lii may wax day dëgg ci man day dëgg ci man fi mu ne nii nga may gisee nii sama oto dama koo dawal ba ci yoon wi mu ami kalbe ñangaan ma wàcc ko fa jël taxi ñëw ngir teewe bisam bii kon am na fu mu toll ci man te wallahi lancim buñ ko séqutoon du ma ko jaral dégg nga wax ji baax man bu fekkee géwal laa it géwalub sëñ Tuubaa laa dégg nga wax ji bu baax mbaakol laa amuma maam ju santut Silla sëñ Tuubaa mi nga xam ne lépp maam yaag bàyyi ñëpp dañoo bàyyiku jox ko seen bopp moom laa def sama waajtaay moom laay waajee ñii duñu samay nawle samay sëriñ lañu loolu mooy dëgg ku ne ci ñoom loolu laa jàpp ci sama digganteeg yow loolu laa ne woon su ma dikkee ba yegg se danaa ko leeral sant naa ñëpp nag sant naa ñëpp ci kaddu sëti Cheikh sépp ci kaddu njabootu sëñ Tuubaa gépp di ñaanal sëñ Cheikh Mbacke mu dund téeméeri at yoo xam ne tey jii lay tàmbali te ànd ko wér ànd ak liggéeyub sëñ Tuubaa boo xam ne sëñ Tuubaa da koy nangu yun woo xamante ne bu ëllëgee day dugg ci biir baaxa bi allahu alkiram alxurra wa bi baqaa yan nabiya sarra wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu bismillahi arrahmani irrahim mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu ñuy jéggalu bu baax a baax ci kaddu yi di nuyu bu baax tey ñaan Cheikh Mouhamadul Mountakha sunu borom yàggal ko fi lool te ànd ak wér di ñaanal bu baax a baax mboolem koo xam ne rek bokk nga ci njabootuk Cheikhuna Ahmadul Khadim te sant Mbàkke ñoo ngi lay ñaanal nga yàgg fi lool te ànd ak wér noonu it lañ koy ñaanale mboolem bunti këri Cheikh Serigne Touba yëpp ak nun taalibe yëpp noo ngi ñaan suñu borom defal ñu kattan ak yàgg ak wér ginnaaw loolu it ñu ngi nuyu baax Serigne Galas Mbàkke moom Serigne Moustapha moom Serigne Alaaji Baara Mbàkke moom Cheikh Modou Fadal mii kilifa ak jataay bi ndax nun yoon wi daa am nu mu baaxoo mooy képp ku sant Mbàkke rek war ma ji dañ la koy jox ngir jëmmi Seexul Xadim kon ñu ngi sant bu baax di sant bu baax mboolem mbokki doomi soxna yi fi teew yëpp ndax fii moom ku fi teew rek doomi nit ku baax nga ndax jënn jëmm mooy ñu fi dajale ñun ñëpp muy jëmmi Serigne Darou Hassane Ndiaye jëmmi Serigne Darou Hassane Ndiaye nag ci biir defaruk Seexuna Ahmadul Xadim gi kenn ku ne xam na ne ci biir defar googu la bokk ci mag ñi nga xam ne Serigne Touba moo leen gërëmal boppam tànnal leen boppam defal leen ay tawfeex ak i ngërëm ñi fi teew ñëpp kenn ku ne ci ñun buñ doon lim kenn ku ne sa maam wala sa maamam nekkoon na ci ëttub Seexuna Ahmadul Xadim di fa wute ngërëmal yàlla kon buñ bëggee lim ñëpp day metti waaye li may jàllale ginnaaw bala ñoo jàllale kàddu yi sëñ Seex ñu ngi jéglu baax a baax ci kàddu yi may ñaan ñu boole reer ak teewlu ma am lu ma jàllale ndax li may jàllale dama ñor lool may ñaan képp koo xam ne
sa xol bii jëmmi sëñ Tuubaa ngi ci ak sëñ Daaru Asan Njaay na nga boole teewlu ak déglu ñu soññante laabirante biir suñ biir ndax nun ñëpp ay taalibey sëñ Tuubaa lañ te njariñ yu baree bari sëñ Tuubaa dañu ko wàcceel ñu mbokk ci murid yi war a jariñu te jamono ji bari lool ay yëngu bari lool loo xam ne dafa nuru ci Bàmba ji te bokku ci bari lool loo xam ne dañ koy doxee te wuteeg li fi sëriñ bi bàyyi bokk na ci nun ñi nga xam ne dañuy di tudd sëriñ bi di tudd defarug sëriñ bi nañu bàyyi war xel lool defarug mag ñi la taxoon sëñ Tuubaa defar leen mooy ak taalibe te ak taalibe fi ne day mel ne day bëgg a jeex te dara warulu ko mooy pañatu adduna mi rek soreeg lool ngërëmal sëñ Tuubaa soreeg lool li xew léegi lool te nun ñi kenn ku ne ci ñun waxtu wu ne nit ñëw ci yow mat la baay wala mu mat la maam yëkkati addiye di la jox ba nopp boole ko jooy te xeeb lim lay jox kala ko defal waru ko yemale kenn muy sëñ Tuubaa suñ jëmm yii war nañuy wéet di xalaat li ñu sëñ Tuubaa defal ñu bañ koo yemale dara ci àddina ndax ñun sëñ Tuubaa fàggul nañu loo xam ne waxtu wu ne heure bi ñuy ubbi ñun ñi kenn ku ne heure bi ngay ubbi da nga gis nit koo xam ne ca fajar la liggéey wàcc boole koog lam yor di la xaar nga ubbi mu jox la ko xeeb ko lool bëgg la ko yokkal kala defal lool boo ko yemale kenn mooy sëñ Tuubaa kenn ku ne ci ñun kenn gënewut sa morom looy tooge ci kaw muy toog suuf waaye jëmmi sëñ Tuubaa mii def ci ñun lam defut ca ñooña ban yaakaar ko moo waral loolu la sëñ Tuubaa waxoon sëñ mun so sëñ mënu so ne ko taalibe yi da ko seex si sax la ko waxoon da leen a woo ne leen taalibe yi jurul leen jëndu leen donnu leen ci seeni baay kon nun nan bàyyi xel li tax sëñ Tuubaa boole noog nun taalibe yi sang si li tax sëñ Tuubaa boole ñoog yéen daa am lu ñuy wut yaakaar ko ci yéen ngeen ñu yaakaar na da ngeen ñoo gën a jege sëñ Tuubaa ñu yaakaar ko ci yéen kon gal la nun li ñuy sàkku ci yéen ngir yàlla ñu ngi koy bàyyi xel suñu diggante ak yéen taalibe yi it ñu bàyyi xel taalibe gi nun taalibe yi ñu bàyyi xel taalibe gi ñu boole ndax ak taalibe du ne sëñ bi nangam sëñ bi warta def nangam sëñ bi nangam yooyu yëpp daa bokk ci liy bëgg a yàq réew mi bu kenn yàq suñ pas-pas waxtu wu ne dëkk bii li may faral di wax dëkk bii di Touba borom dëkk bee ko moom ñam àndaloon ñi ci ëpp wuy ji nan seen borom te kenn ko rek ñoom bi nga fi nekkee diirub diggante sëriñ bi ak ñoom mosoo wuuteeg sëriñ bi li sëriñ bi digle sëriñ bi nag lenn rek la ñu digal mooy jëfe ndigal bàyyi tere nañu sàmmanteeg war may dëkk bi kenn ku ne ci ñun rawatina kilifa yi kenn ku ne la nga xam ne moo ne sa kër boo ko digalee sa njaboot la sëriñ bi bëgg benn coow du am kon loolu nañ koy sàmmante sama kër laaj tàmbale ak kër keneen jàppale sëriñ bi ci dëkk bi mooy jàppale sëriñ bi ci sun njaboot gi képp loolu moom waxtu wu nekk damay wax ne Baay Faal yi képp ku taxaw ñu leen di xalab ngay doomi seex wala ngay sant Mbàkke jàppal ne njabootu Sëriñ Tuubaa la ñuy xalab ndax sëriñ bee leen digal li ñuy def te kenn ku nit ñun bokk nañ ci ñi leen war a dooleel kon nañ leen war a dooleel te yàlla rek tax ak jëmmi sëriñ bi man de li ma gëm mooy nun ñëpp ci defarug Sëriñ Tuubaa gi lañ bokk kon ñoom la sëriñ bi dénk jàpp nañ ne ñun ñëpp la ko sëriñ bi dénk kenn ku ne nag la nga bëgg sa kër moom rek ngay am kon nag loolu moo nekk li ma doon jàllale ginnaaw loolu sëñ Cheikh Mbacke mii day suñu wóllëre du suñ xarit di nit ku baax di nit koo xam ne it li ma dal moo dal ñëpp mooy nit ku yaatu la nit ku rafet jikko la nit ku ñàkk kiñaan la comme li Serigne Sidi Maxtaar Sylla mi wax rek nun nag dañoo weesu di waxal nit ak juddoom wala ay maamam wala dara loo xam du dëgg ndax kenn ku ne ci ñun li dal ñëpp moo ñu dal waaye jikkoom ak comportement moo tax ñun ñëpp foo ñu gisee bu bis bi egsee li gën a jafe ci àdduna mooy taxaw ci aw waañ di dënale moom loolu moom sëñ Seex dong laa ko may moom bëriwul ñu ma koy defal loolu nag jikkoom la sëñ Fallou Ndiaye mii ak sëñ Seex Lo damaa gestu sànq gis leen ñu ne ci waañu saxaar ci xaw leen dugg ma reetaan lool ma xam ne nit ki
jikkoom ju baax mooy tax nga jàpp ko waaye du aw askan fi ne àdduna kenn bënul askan waaye jikko ju baax mooy tax ñu jàpp la di nga gis koo xam ne sëñ bi kaña ku ko gën jikko kaña axma kaña ku ko gëñ ab juddu ndeyam kaña la baayam kaña la waaye fu mu génn ñu rey ko jikko jaa tax yàlla nañu yàlla musal ci sëriñ bu yor jikko ju bon ab sëriñ bu soxoree kenn du ko bëgg ab sëriñ bu soxoree kenn du ànd ak moom ab sëriñ li gën a bon mooy ñàkk njariñ ab sëriñ lu mu bon war naa am njariñ loolu nag lañ ànd ak sëñ Seex nee na mu ngi sant bu baax mbooleem njabootu sëñ Tuubaa gi fi teew yëpp mu ngi sant mbooleem mbokki Seex si fi teew yëpp di sant nun taalibe yëpp kenn ku ne ci ñun kon kenn ku ne ci ñun sëñ Seex neen mu ngi lay sant dafa wax ne ma santal ko sëriñ Fàllu Njaay mi ak sëriñ Seex Lo ak sëriñ Moor kon jàpp naa ne ñi fi nekk ñëpp bu ñu leen bëggee sant sëñ di sëñ Moustapha Sy mii nga xam ne sëtub sëriñ Malick Basin si la sëriñ Modou Makhtar si la mii di sëtub sëriñ Manaaw si la sëriñ Sidi Mokhtar Fall mii nga xam ne moom daanaka mënumaa wax ci moom ndax maa ngi moom benn lañ comme ni ma demee ak ñëpp di siyaare bu baax waa kër sëriñ Massamba Diop Sam yi di siyaare njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall gi yëpp waa kër sëriñ Aliou Touré ñëpp a ngi nii buñ limee dañuy juum di nuyu baax soxna yu tedd yi yëpp yi fi teew buñ bëggee lim dañuy juum sëñ Cheikh nee na sant na leen bu baax a baax gërëm na leen sëñ Cheikh li may wax loo sax mënu ma ko wax ndax maanaam li nekkoon defet ci ñun mooy sëñ Cheikh woo mbooloo mi dara manqué fi waaye lépp mat na sëñ Cheikh nee na mu ngi leen sant bu baax di leen gërëm di tële ci wax ji waaye damay sakku sëñ Cheikh Lo tëjal ma jotaay bi ngir jëmmi sëñ Tuubaa ak jëmmi baayam sëñ Cheikh Lo na ma dimbali ngir yàlla tëjal ma ko damaa paan moo tax. léegi sën mbay nee na cant mënta weesu cant ne ñu ngi ñaan daal ne ku ñuy seet fu dul Serigne Touba Xaadimu Rasuul bu mu ñu gis ne bu mu ne gis naa ko ne ñi ngi ñaan ku ñuy seet fu dul Serigne Touba ne bu mu ne gis naa ko nan tàmbalee ci mbiram yem képp ci mbiram allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim jërëjëf loo ndaam asalaamaaleykum wa rahmatullah Serigne Cheikh Mbacke Ndiaye Samsul Bilad mooy bëgg a yëkkati ay kaddu na ñëpp maase teewlu Serigne bi nee na asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ne noo ngi sant yàlla bu baax ne julli ci yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam ne li gën a fetliwaat sunu jaayante ci Seexuna Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul ne maa ngi leen sant bu baax ne gis naa seen taxawaay bu baax ne di santaat bu baax sunu sëriñ sunu yaakaar sëriñ Daaru Asan Njaay sunu maam ne ginnaaw loolu ñuy sant bu baax a baax mbooleem koo xam ni ne bi ñuy waaj bis bi ba fi ñu ci toll nii ne yaa ngi ciy def sa xam-xam di xalaat di ko ànd ak ñun ne tabaarkàlla di jël sa alal di ci def ne di jël sa doole di ci def ñëpp rek ne bàyyiwunu kenn ñuy ñaan ci yàlla ak yonent beeg Sëriñ Tuubaa ne ki ñu defal bis bi lépp lu nu ci am muy aw yiw ne yàlla nañu ko yàlla boole ne ginnaaw loolu nag dana am ñoo xam ne nag ne dinaa jaar ci seeni tur ne santal leen sama bopp ne sant googi nag li ci jiitu ne xam naa sax ci jataay bi ne ki may bëgg a wax ne ñi may bëgg a wax ne dana am ñoo xam ni ne danañu leen xam muy Serigne Cheikh Lo Gossas mi toog nga xam ni sama xarita
mag moom kenn lan du nu ñaar ne lu yendu ci man fanaan ci moom ne lu fanaan ci moom yendu ci man ne mën naa ni sax waajtaayu bis bii ne lépp tabaarkàlla ñoo ko ànd ne dara ump ko ci mu jël teraanga yu baree bari andi ko fii te xam naa ni li mu may defal ci ay teraanga ne man mii defaluma ko xaaj bi waaye daa baax rek gore ne xam li nu boole ne ni ko Cheikh Sidi Mokhtar si la waxee léegi muy ku yàlla baaxal ne di tabaarkàlla ku ñàkki ñaan ne nga xam ne moom wax naa ko nee naa ko yow ne cirub mag ña nga yor dëgg la de ne xam naa dinaa ñëw ci moom ci kanam tuuti waaye daal bokk yi maa ngi leen di seereel ni sëriñ Cheikh Lo sama xarita ne sama lépp la ne këram ne du fa def dara ne te waxuma ko ne léeg-léeg sax ne léeg-léeg dana am loo xam ne sax dana ko bëgg a def te ma xam ni loolu farata la waaye bu ci waxtaaneek man la ma ko cay wax rek ne loolu rek lay jëfee nde man mit ne noonu rek laa ndég moom ne Serigne Mbaye Sarr ne moom tabaarkàlla mun maa wax ci moom ndax kenn la ci man ne bis bii bi nu koy waaj fekk na ko ci yitte yoo xam ni man ci sama jëmmi bopp ne xam naa ni la tax mu dagg ko mooy ànd bu rafet ak kóllëre gu nu yàlla boole bokk goo xam ne moo jiitu ca sunu maam yàlla woon ne kon ci dëgg-dëgg rek dafa baax rek ne di rafetal waaye xam naa ni jamono ji ne day wax ak man sax ne ma sëriñ Cheikh bis yu baree bari ne wàññi naa ko ne bis yi may dem ne dama koy tànn ne te xam naa ni na mu ko waxee noonu rek la demee ne loolu ne tekkiwul ne nit ki dafa ñàkk jot wala dara ne jamono moo toll foofu ne jamono dafa am fu muy toll foo xam ne bu fa tollee rek day baax nag nga def li ñuy wax settantal ne settantal nag weesuwul li nga weesu nga xool ba xam ne nan nga ci jëfe waaye li ngay dëgmalit nga xool ba xam nan ngay mën a def ba méngale koog lu baax ne kon loolu rek la ne noo ngi koy sant bu baax di ko gërëm bu baax ne di gën di wax ni yow ak Serigne Cheikh ne daanaka ay xeeti cantante yooyu sax ne xawees naa mën a wax ni ne doonul lu war a am ci sunu diggante ndax sunu ànd ñëpp xam na ko ne fu ñuy dem ñooy ànd ne léeg-léeg man mii damay dawal sama oto ba ca buntu kër Serigne Cheikh te ma xam ne otoom ci jëmmam ne fa sama oto mën a dem oto mënu faa dem waaye dama koy forcer ci ne ko bul yóbbu sa oto nañ yóbbu sa oto ne nga xam ne boobu moom day daal di jëfe loola ne kon cant gi ma leen di sant ci sama digganteeg ñoom maa ngi koy seereel yàlla ne di ko seereel mbooloo mi nga xam ni ne ku ñëw fii da nga xam ni ñii nga xam ne tabaarkàlla ñoom nga fi fekk samay xarit lañu ne ginnaaw loolu nag ñi ngi sant koo xam ni ne kenn la ci man muy Sëriñ Fallu Njaay ne bi nu xamanteeg léegi ne léegi mopp ñaar fukki at ne te ba gomatul ne la ko koy teemat ne lu néew la ne te ma xam mbiram nag bu baax ne xam ne ku ñàkk jot la waaye nag ne li nu bokk daa bari ñoo bokk jenn maam ci sëñ Daara Wasan ne bis bi tey jii
ne kenn gënu ko cee yey ne mënoon na ko woote këram ndax ci bokk gi la ne ni ma bokkee ci Sëñ Daaru noonu yi la ci bokkee ne booy xool ci askanu Njare moom moo ma ci gën a bokk ne kon nag ne kon moom sama diggante ak moom ne mënu ma cee wax ndax léeg-léeg rek dañuy ànd génn ne génn bu sore sori waaye danaan nañ fexe ba reere ji sama kër ne moom këram ne nga xam ne bu nu demee lépp luy xeetu taranga ne buñ demee da koy def ba def ca loo xamante ni ne man mii moom fekk si woon sama kër ne du ma ko ca def ne kon kooku moom ne sama diggante ak moom ne yàlla mi nu tiim rek laa koy seereel ne nu ngi koy ñaanal sunu boroom gën koo dolli tawféex gën koo dolli sutura gën ko fee dollee yàggal ne wax dëgg yàlla nag nit ku baax la ne te it nit moom bu ñuy ànd ak yow bu ñu xamul ci yow lu baax danañ ànd ak yow nag waaye bu boobaa lu xew rek dañuy téye sunu làmmiñ ndax li ñuy seere ci nit day doon loo xam ni ne lu nu xam la te it lu nu dund la ne du doon loo xamante ni liñ ci mën a wax it yàlla rek la nu koy seereel ne kon noo ngi leen di seereel ni ñoom ñii samay xarit lan ne xarit yi nag bari na waaye ñoom samay xarit lan ne ndax lu ma ne ñoo ngi ci ne ñoom ñi ñëpp ne fan yii yëpp ne daanaka démb ci guddi bi ñu fiy jóge ne 2 heures du matin 3 heures xawees naa mën a wax ni ne booba jot na ne te ba xam naa ne bu ñu fiy xëy siwaat ne lu topp ca 10 heures rek ne fekk na leen fii ne loolu nag jàpp naa ni ne képp koo xamante ni nii du sa waay ne du la mënal loolu ne tax jamono ji dafa xat kon maa ngi leen di sant maa ngi leen di gërëm maa ngi leen di ñaanal mbooleem ñi fi teew ñëpp sëñ Mor Touré ne sama xarita ne moom daa bëgg sëñ Touba ne kanam jumaa ji ni ko sëñ Modou Makhtar waxee lanu fay daje ci bundu kër sëñ Abdou Khader di fa waxtaane sëñ Touba ne lépp ci moom mi la tàmbalee ne di jëli teraangam di ko def ne lépp day xam nag bu ñu ko defee ne danañ ci dàkk bëggu Sëriñ Touba Xaadimu Rasuul ne day fexe ba def loolu ne noo ngi koy sant ñu ngi koy gërëm ne bis bi ñii rek lañu ko daandal ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm di ko ñaanal ne liggéey bi nga xamante ne si mi ngi koy liggéey jëmee ko ci seexi Sëriñ Touba yi sunu boroom gën ko cee dolli tawféex ne fu mu ci bëgg a yegg daal moo ko xam yàlla na ko fa yàlla yeggale ne di sant bu baax a baax ne sëriñ Mamor bi nga xamante ni ne moom sax daa tardé ne bi nu jotantee téléphone ne moom sax mag la sama xarita ne sama lépp la ne dani moon day yendu si waaye jamono ji dafa xat ne nga xam ne tey jii xew-xew yi nga xam ne tabarkalla moo xew ci dëkk bu tedd bii di Touba ne lépp rek ngant la ne ñëpp mënuñoo maase daje ci benn bërëb ne loolu moom yàlla rek moo ko mën ne di sant sëñ Modou Makhtar ne sama xarita ne ni ma ko waxee léegi ne daa bokk ca mag ña ne boo xamee dara jaxasoog moom ne waxuma laak nag jaxasoog biir ne da ngay xam ne kii nit ku baax la ne yi xew léegi ne nga xam ne da ngay ànd ak nit ne ngeen di ànd di fo ne tabaarkàlla ci fo moo xamante ni si ne boo ko toppee ba ca biir ne dara yàlla newu ca ne loolu yi gisuma ko ci moom de ne jëmmam ji boo ko ne jàkk boo ko xoolee da ngay xam ni dëgg-dëgg nag nit ku baax la ne te it nii ma ko xamee noonu rek laa ko xamee ne bi nu ko xamee ak léegi ne mi ngi bëgg a def ay fan ne tey nii ñu ko xamee ne noonu rek laa ko xamee ne li muy wax nag ne ci diggante demelente bi ne loolu lu nu seq la
nit moom ne nit rek mooy garabam nit rek mooy garabam ne kon nag loolu ne loolu moom ëpp na sax ne ci di wax ndax bu nu demul woon ci moom ne danañ dem ci amaa foo xamante ni ne yàlla du ko gërëm ne yonent bi du ko gërëm ne sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul du ko gërëm ne te loolu moom ñaanuñ ko yàlla dem ca ne ñuy sant bu baax ne sëriñ Seexuna Jóob ne moom danoo yàgg ne ñoo bokk fenn fu ñu doon jànge alxuraan ax ma ne moom a njëkk a mokkal alxuraan waaye fi mu ne boo ko xoolee ne danga naan xamul dara waaye tabarkalla nit ku sell la nit ku fonk fa mu dëkk la ne laaw la cët nit ku fonkub sëriñam la ne waa kër sëriñ Masamba Diop Sam la ne waaye saa su ma jógee fii ne di dem Daaru Sam wala dara xew fa ne boo fa demee da nga ko fa fekk ne wàccuwaay ba mu fa am ne ku jëful ci kër sëriñam ne loolu mënu ko am ci kër sëriñ bi ne ñoo ngi koy ñaanal bu baax liggéey bi nga xamante ni ne mi ngi koy liggéey ci jaamu yàlla ne di ci jaamu yàlla di ci dimbali nit ñi ne tabaarkalla di ci dimbali nit yàlla yi ne noo ngi koy ñaanal bu baax sunu boroom gën ko te dimbali ne gàttandu ko taw fay xam ne amuñu sa fay ndax xam na nu baax tabaarkalla li nga yenu ne léegi rek la ma wax ni ne damaa wàcc rek jaar ca kër ga ne ñëw fii ne commerçant nag ne ku ne xam na ni bu xëyee ba wàcc ne day sonn waaye nag ne daa xam la nu boole ne te loolu démb la woon ne mënoon na ne rek kii kat danoo bokkoon di jàng ne doonandoo woon ay tut tànk ne kon jóge naa fa rek jeex na ne ndax ku ne xam ne ab dongo ne moroomam dongaam ne ya cay xew ca biir yëpp ne waaye loolu lépp jàpp ca dara ne màggal gi daaw bi mu dajeeg màggaluk sëñ Masamba Diop Sam ne laa xam ci bi mu fi teewul ne te it man mi bu doon man sama sëriñ xewle ne noonu rek laay def damay dem ci sama sëriñ ne kon loolu moom ñu ngi lay sant bu baax ak sëriñ bi nga àndal di ak sa soxna si ñu ngi leen di sant bu baax ne di sant bu baax it ne di sant sëriñ Moustapha Sy ne moom ku baax la nit ku mën a boole la ne nit ku mën a boole ay nit la ne dama koy xool ci li ma dégg ñu ne sëriñ Bassirou Mbacké noonu la daa doxee ne nga xam da ngay mën a wax ni daa jënd puso bu bees wut wëñ ne def ko ci ne tabaarkalla defar ko nam ko war a defaree di ñaw ne noonu nag ne noonu rek laa xamee sëñ Moustapha Sy ne bu xamee ni tabaarkalla ñaanu ñu ko yàlla dama amanteeg sëñ Cheikh mi jafe-jafe ne lépp lu man ne bu cay wax sax loo xam ne ne da cay am ay daan ëllëg ne dana ko def ne ba diggante boobu defaru ne man nag dama yaakaar ni bu noonu lu ñuy tëggaat ci mbirum charia ne xañ na mañ naa bañ a araam sëriñ bi ne maa ngi jégalu ci kaddu gi ne waaye noonu yi lañ ko mën a waxee ngir ñuy dégg man koo xamee noonu ne sëtub sëriñ Malick Bassine Sy la ne nit ku baax la noo ngi koy sant bu baax di ko gërëm di ko ñaanal yàlla ne moom ku baax la ne di sant bu baax sëñ Sidi Maxtaar Faal ne sama xarita ne fii moom tabaarkalla képp koo fekk ne sama xarit nga ne xaw na maa mën a wax ni ne tabaarkalla ñii fi teew ñëpp ne du ma dem ci kenn bisam ne danaa toog ñeenti weer jàpp juróom ne amul bis bu may toog ne te du ma dem ci jàng wala du ma dem ci ngénte wala du ma dem ci leneen ne loolu amut ne kon nag ne am na ñoo xam ni ne demal nga leen ne te dikkaluñ la nee na waaye loolu jamono la ne sëriñ bi ne musuma koo demal sëñ Sidi Mokhtar Fall ne amul lu ma ko mas a demal ne dafa baax di topp ak bokk ne tabaarkalla ak boole gi nu yàlla boole ne xam li mu doon
ne te jàpp ko nag xam ñu nit li nu doon ne mu dimbali nu ànd ceeg nun ne kon ñoo ngi koy sant ne liggéey bi muy liggéey ne lim ci bëgg moo ko xam ne fi mu ci bëgg a yegg ne moo ko xam yàlla na ko yàlla defal ne noo ngi koy ñaanal nag bu baax ne mboolem kilifa yi nga xam ni ne yëpp tabaarkàlla teew nanu noo ngi nuyu bu baax alaaji Modou Samb Baj Géwal nuyu bu baax Moustapha sunu rak sunu xarit Axma Gueye Pro le sénateur des VIP ne noo ngi koy ñaanal bu baax ne di sant bu baax jànkati xasaayit yi ne ñi fi teew ñëpp ñoo amoon yéene ñëw alaaji Mor Gueye yaa ngi dégg te ñëwunu ne ñi amoon yéene ñëw te ñëwunu ne te jàpp naa ni ne ñi ñëw ne ñëwaaleel nanu ndax bis bi moom li ñu ci bëggoon ne am nanu ko ne mooy bu nu xëyee danañu jàng alxuraan jàng xasida salaatu ala nabi ne istixfaar ne addiyaale ko ne ki nu koy defal ne te yooyu yëpp dajee na ci bis bi ne noo ngi leen di beral seen cantuk bopp sëriñ Mamor Thiam sëriñ Mor Gueye ne sëriñ Cheikhouna Mbaj sëriñ Modou Kara Thiam ak sëriñ Mamor Kayre ne sëriñ Xaadim Fall ak kuréelu sëriñ Muntaxa gi ne nga xam ne ñoom ba nu àndee ne du léegi ne ba may màggal ne ci ñàkk baas di ko màggale ci ab néeg ne fa la nu ma daa fekk ne kon tey ne tabaarkàlla bu nu demee ba yëpp am ne ñoom seen loxo génn ci ne Xaadim Fall ku baax la ne tabaarkàlla dëgg la de saxaar bu jubee gaar day korne bismillaahi jot na tey waxtaana yow sa jëf ju rëy ci tax ba ñëpp faf la ngoy Sëñ Seex Mbàkke Njaay yaa jëf ju rëy bismillaahi jot na tey waxtaane yow sa jëf ju rëy ci tax ba ñëpp faf la ngoy Sëñ Seex Mbàkke yaa jëf ju rëy ma jóg di sàkku ay ngërëm moo gën di sàkku ay dërëm mbaa sax di sàkku ay përëm Sëñ Seex Mbàkke Njaay yaa yore ngërëm liggéey bi yaa ko yee salaat liggéey bi yaa ko yee salaat murid yi yaa leen daggiwaat samaam ji yaa ko xamlewaat foo jaaram fay garaat ku sopp Sëñ Seex Mbàkke Njaay defal ni nu màggal doomi Sëñ Seex Fasila Njaay xéewal jàmbaari lislaam nga ju xam tiraanga kuy lim nga baax boo ko tuddul desal nga Sëriñ Seex Mbàkke yàlla ko tànnal ca melo yonen ba wàcce ko duniya boole kook Sëñ Seex Fasila Njaay moo jébbaloon léppam baayam ba Sëñ Seex Fasila lum masa am jox na ko Sëñ Seex Njaay Fasila Sëriñ Seex Mbàkke Njaay yaa jébbaloon lépp sa baay ba Sëriñ Seex Fasila lu masa am jox na ko Sëñ Seex Fasila jërëjëf sëñ Xaadim noonu la saxaar bu jubee gaar day korne dafa am benn appel ba doon lancé rek waaye ñëwagoo bi nga nekkee ci xasida yi nag la sëriñ Abdou Lahad moom sëriñ Cheikh Say moom sëriñ Soy bu Mbàkke ñëw ci jataay bi Baye Laat Say noo ngi lay nuyu Mbàkke Balla mu def une forte délégation ànd ak alaaji Manaw Mbaay Baj Géwal kon nag nu yeggalee kaddu yi sëñ Cheikh Mbàkke Njaay Samsul Bilaat nee na nu teewlu rek mën a yeggalee kaddu yi ne kaddu yi li ci des bariwul ne bu nu noppee rek ne mën a yeeweeku ne ndax jànkati xasida yi ne ñu barkeelu rek
ne bu ko defee bañ a guddal ndax ne ñu bañ a guddal ndax guddi na te bis bi daa yàgg te bis bi daa yàgg te it am na ci ñoo xam ne te tabaarkàlla am na ci ñoo xam ni ne war a dem fu sori ne dañoo war a dem fu sori te it bis bi moom bu ñu sañoon ne te bis bi moom bu nu sañoon képp ku ci ñëw rek ne képp ku ci ñëw da nga ci barkeel ne da nga ci barkeelu da cay sa wàll ne la cay sa wàll nga mën koo jël nga mën koo jël loolu mooy suñu yéene ne ndax loolu mooy sunu yéene li ñuy wax nag ne li ñuy wax nag bi ñuy wax ne bi ñuy wax te suñu kilifa bu baax ah la sunu kilifa gu baax dugg si ne law la cat ak bët ak xel dugg si sama sëriñ la muy sama sëriñ sama xarit di sama xarit di koo xam ne ne tabaarkàlla di koo xam ni bari na lu may roy ci moom ne bari na lu may roy ci moom de te it loolu lu ma gis ci ne te loolu lu ma gis ci moom la ndax man dara jaaxul ndax man dara jaaxalu ma suñu Mbàkke soxna loo ma ne sëriñ Mbàkke soxna loo moo ma yar ma mottali sama kër bi ne ma mottali sama tërbiya sëñ Abdou Fatah Gaynde Fatma sëñ Abdul Fatah Gaynde Fatma ñaar ñooñu jàpp naa ne te ñaar ñoon jàpp naa ni ku jaar ci seeni ron lu jaar ci seen ron boo fa jógee dara du la yëg boo fa jógee dara du la yéem naa ne bu dee personnalité rek ne xam naa ni bu dee personnalité ma nga ca ñoom ma nga ci ñoom waaye sëñ Abdou Lahad waaye sëriñ Abdou Lahad day sëtub sëñ Tuubaa day sëtub sëriñ Tuubaa waaye boo ko xoolee waaye boo ko xoolee da nga naan kii moom da nga naan kii moom daanaka ci ñii di dox rek ci mbedd ne daanaka boo ko xoolee te xamoo ko sax da nga naan ñii ci ñii di dox ci mbedd mi rek la fees dell la ne law la cet mu fees dell nag di ko xam ne ci ko xam ndax yi mu làmboo ne ndax tabaarkàlla yi mu làmboo dafa bari dafa bari kuy gëstu koy gëstu bañ na la ci wàllu bañ na la ci wàllu way juróom wu góor way juróom wu góor fii ak fii ak fii ne fii ak fii ak fii la bokk loolu rek doy na sax ne bàkk woowu rek doy na sëkk mënoon naa ndam ne mënoon naa ndam moom Sëñ Abdou Lahad waaye dara jaaxalu ne waaye dara jaaxalu ko waxtu boo ko gisee waxtu boo boo ko gisee ko joxee loxo boo ko joxee loxo day njëkkanteeg yow ne day njëkkanteeg yow di si jóot di si jóot li ko war ci suñu digganteeg moom Sëriñ Cheikh Mbacke Ndiaye Samsul Bilad nee na Sëñ Abdou Lahad li ko war ci sunu digganteeg moom lépp def na ne lépp def na ko de léeg-léeg dañuy am ay liggéey ne léeg-léeg dañuy am ay liggéey ci àll bi waaye bu ma demee ba jaaxle ci waaye bu ma demee ba jaaxle ci benn mbir muy mbirum matériel muy mbirum matériel wala dara loo xamante wala dara loo xamante ne si am naa yaakaar ci ne ne am naa yaakaar ci moom am na ci xam-xam am na ci xam-xam wala mu yor ko ne wala mu yor ko bu ma ko woowee téléphone ne bu ma ko woowee téléphone ni may accueillir ne maanaam ni may accueillir ngay xam ne loola moom dana sax ne tabaarkalla da ngay xam ne loolu moom dana saafaraw li ñu bëgg a wax ci moom lépp ne li nu bëgg a wax ci Sëriñ Abdou Lahad mi toog ne mënuñu ko ndax mënoon na ne ne ndax mënoon na ni Mbàkke laa sax Mbàkke laa sant ñoom kat ñoom kat ay seex lañ ay seex lanu taalibe Sëriñ Tuubaa ay taalibe Sëriñ Tuubaa lanu comme dem naa fa ci ne comme dem naa fa ci suba jar ma di fa dem du jar ma di fa dellu waaye ci suba la fi ñëw waaye ci suba la fi ñëw yàgg fi lool yàgg fi lool ma jël temps bépp ma jël temps bépp te ku ne xam na ne ne tey ku ne xam na ni tey jii tey jii dañuy ñaanal way juróom dañuy ñaanal way juróom suñu sëriñ dàmbaat Daam Atta amul jot ne amul jot ndax ca denc ba ndax ca denc ba gis nañ ko ca gis nañ ko ca responsabilité yëpp ne responsabilité yamu fa yoroon dara ump ñu ne dara umpunu tey ci jii amul jot ne kon tey ji amul jot waaye li muy def lépp waaye li muy def lépp daa xam ne ñun ne dafa xam ne ñun taalibe Sëriñ Tuubaa lañ ay taalibe Sëriñ Tuubaa lan maamam lañ gëm maamam la ñu gëm maamam lañ bëgg maamam la ñu bëgg doxee ñun ne moo tax mu dox ak ñun nii ñu koy sant ne kon nag Mbàkke Balla nu ngi lay sant cant gi nag cant gi nag ni ma ko mën a wax ne ni ma ko mën a waxee lott naa ci di ko wax ne ca dëgg-dëgg nag nee na lot na ci di ko wax Sëriñ Abdou Lahad ne Sëñ Abdou Lahad ñu ngi lay sant bu baax Mbàkke Balla Sëriñ Cheikh Mbàkke Ndiaye nee na mi ngi lay sant bu baax a baax ne bu baax a baax Sëriñ Abdou Lahad sëñ Cheikh Lo ne Sëriñ Abdou Lahad Sëriñ Cheikh Lo moo nu xamale sëñ Cheikh daa baax ne Sëriñ Cheikh Lo Gosaas dafa baax ku baax la nit ku baax la waxoon naa ci moom léegi faaw ne waxoon naa ci moom léegi faw ma ñëwaat moom ak sëñ Fallu ne moom ak Sëñ Fallu sëñ Mbay Saar ne Sëriñ Mbay Saar maanaam waxtu wu nee ci sama gannaaw ne maanaam waxtu wu nu ne ci sama ginnaaw lu ne ci sama kanam ne lu ne ci sama kanam ñeme naa ko àgg ne ñeme naa ko engagé sëñ Cheikh dañuy ànd ba yàgg ci oto ne Sëriñ Cheikh dañuy ànd ba yàgg ci oto bi moom nag day tàng ne moom nag day tàng waaye bu tàngee ba ma tàng waaye bu tàngee ma tàng day wàcc
ne day wàcc la ñuy tàng nag ne la ñuy tàng nag ñaari xasida yu muy déglu la ci ne ñaari xasida yi muy déglu ci sëriñ bi la léeg-léeg mu dem ba yàgg wala léeg-léeg mu dem ba yàgg aal ji dikkal ko aal ji dikkal ko am nu mu bëgg a def oto bi moom nu mu bëgg a def oto bi boobaa man it waaye boobaa ma nit bu ma tàngee bu ma tàngee mu daal di sedd daal di ree ne daal di ree kii ne soxna maam Jaara Faal mii toog loolu wax ne xam nga lu mu doon wax seen bis ba da ku cay ñëw seen bis ba de ku cay ñëw waaye boobu mu yori socc ba yow mu yori socc ndax ku ngeen bu leen nit ñi jubee rek ngeen di reetaan ndax bu leen nit ñi jubee rek ngeen di reetaan kon loolu ne ndax loolu lépp rek ne lépp rek liggéeyub sëñ bi liggéeyub sëriñ bi rek la li tax ñu dellusiwaat ne li tax nag tabaarkàlla ñu dellusiwaat ci xol bu sedd la xol bu sedd la ndax man sama xol dafa sëriñ bi ne sama xol dafa sedd baas bii ne baas bi démb bi ñu ko baasee ne béem bi nu ko baasee mu ñëw fi moom ne mu ñëw fi moom sëñ Fall sëñ Fallu sëñ Mbay Sarr sëñ Mbay Sarr bi ñu ñëwee gis na baas bi daa xat ne bi nu ñëwee gis ne baas bi daa xat defaroon nañ ko ne te defaroon nañ ko defar boo xam taaru defar bi moo gën a taaru defar bi dañoo taxaw temm ci ne ma dañoo taxaw temm ci ne ma dañuy dindi baas dañuy dindi baas bi ma fekk si leen ne ma fekk si leen te ñu ko doon baas te ñi ko doon baas dañ koo fanaanee baas ne dañ ko fanaanee waaye baas taw feex ji ci am waaye tawfeex ji ci am biñ jindee baas biñ dindee baas bi ba baasaat ba baasaat ko baasuñu ko ci 2 heures ne baasuñu ko ci 2 heures de temps ñi ko doon baas ne te ñi ko doon baas dañ fee fanaan dañ fee fanaan kon loola ne kon loola ñoom am na lu ñu gisoon ñoom am na lu ñu gisoon loo xam ne ne loo xam ni man xam naa gisuma man xam naa ni gisuma ko te blaat ne sëriñ Abdou Lahad waaye lay seeral na daal sëriñ bi ne maa ngi lay seeral di ndax fii kat ndax fii kat waa ji sëñ Tuubaa ne yaa fi sëñ Tuubaa de ñii ñu toogee sax ne ni ñu toogee sax yaa ñu ko sant yaa nu ko sant waaye du woon yoon ne du woon yoon ñuy toogee na ñuy toogee noonu li ñu waroon a def rek ne li nu waroon a def mooy toog ne mooy toog ne noppi daal di noppi jël lépp jël lépp jëbbal la Mbàkke jébbal la ko noonu la yoon wi di ndax noonu la yoon wi doxee ndax dañ lay gis ndax dañu lay gis nga di ko def say kilifa ne Mbàkke nga di ko def say kilifa tax ñun moo tax nun ñu di la ko def ñu di la ko def waaye man am naa fulla ju toll waaye man am naa fulla ju toll ni ma ndaw xam li ma xam ne xam li ma xam ak fi ma bokk ne ak fi ma bokk ku xam njare njare ne ku xam njare njare nit ku diñ la xam ni nit ku diiñ la ku nar a bañ nit ku mën a bañ la mën a bañ la ne njare njare ku mën a bañ la man ku mën a bañ la sëriñ Cheikh Mbacke Jaay Samsul Bilaat nee na ku mën a bañ la man dama koo nangu ne man damaa nangul Sëriñ Abdou Lahad kilifa yi mbàkke mbàkke ne kilifa yi Mbacke Mbacke naa ne moom laa ci ne mën naa ni moom laa ci amal benn xalaaxa bi amal benn jaxasoo bi bu wér a wér ne bu wér a wér nga xëy na heure bu ma neex ne nga xam ne heure bu ma neex mën naa ko woote mën naa ko woo téléphone heure bu ko neex heure bu ko neexit mën na maa woote mën na maa woo téléphone kon sëñ bi ne kon sëriñ bi mbàkke dese la toonu daal Mbacke dese la toonu dara li des daal li des daal ci sama jëmm ji la def ah ci sunu jëmm yi rek Mbacke la dese sant bu baax Mbacke noo ngi lay sant bu baax di la ñaanal di la ñaanal bu baax bu baax yàlla mi am fay yàlla mi am fay yàlla na la fayal bopp yàlla na la fayal boppam ndax looloo ne ndax loolu lu ñu la yéene la ci lu nu la yéene la ci sunu xol am nañ yaakaar it ne te am nañ yaakaar ci ne di rafet yéen ju rafet ni ko borom xam-xam yi wax ni ko borom xam-xam yi waxee am nañ yaakaar ci ne ne am nañu yaakaar ci ne yàlla suñu borom dana ko nangu yàlla sunu borom dana ko nangu waaye waxtu bu ko nangoo daal waaye waxtu wu ko nangoo daal nga jël ci la nga cay jël nga jël ci la nga cay jël ñu lay ñaanal képp koo xam Mbàkke noo ngi lay ñaanal képp koo xam ne ñi ñaan ñi ngi ñaan képp ku teew fii tey képp ku teew fii tey da nga amoon yéene teew wala nga amoon yéene teew nga bëggoon ko wala nga bëggoon ko te mënoo ko te mënoo ko nga séddaleel ñu ko ne Mbàkke nga séddaleel ñu ko ñoonu sant nañ bu baax ne sant nañ bu baax foofu rek lay daanee la kàddu yi sëriñ bi ne foofu rek lay daanelee kàddu yi ci des ne li ci des samay xarit la ne samay xarit lanu ndax xarit ne ndax xarit dama ko dul mën a généraliser ne nee na du ma ko mën a généraliser ndax géwél yi teew nanu jànkatu xasaayit yi teew nanu ñi nga xam ne ñoom la bokkal sëriñ bi teew nanu waaw waaye ñii moom waaye ñii moom dama leen doon beral ne dama leen doon beral faadal nii ne Fadal mi nit ku baaxee ni ne Mamadul Fadal mi toog nit ku baax la fonk jaamu yàlla ne ku fonk jaamu yàlla la te xam turu yàlla te xam tur yàlla nag am na ci yoo xam ne sax ne am na ci yoo xam ni du yoon ne du yoon ma di ko wax fii ne ma di ko wax fii loo xam ne moom lu mu yëg la ne loo xam ne moom lu mu yëg la wax ma ko wax ma ko ma am lu ma ko ca wax maam lu ma ko ca wax mu dem foofu mu dem foofa ba fi mu ne nii ne ba fi mu ne nii ma ngi koy def ma ngi koy def loolu nag sama digganteeg moom loolu nag sama digganteeg moom la bu baax ne nit ku baax la ba ma ko xamee yàgg ne ba ma ko xamee yàgg na nii ma ko xamee waaye ni ma ko xamee noonu laa ko xamee new nii laa ko xamee maa ngi koy sant maa ngi koy sant maa ngi koy gërëm maa ngi koy ñaanal sëñ Moustapha ne Serigne Moustapha di cheikh bi ci cheikh bi di cheikh ci ne di cheikh ci sëñ Fallu mais ne sëñ Fallou mais boo ko gisee ne ne boo ko gisee ne nga ne nit ku xamul dara danga naan nit ku xamul dara la waaye baax gi nga xëy ne moo nekk ci moom ne baax gi nga xam ne moo nekk ci moom ndax Lamine ne ndax man Mamadou Lamine nit bu ngeen àndee ne nit bu ngeen àndee jéggi frontière jéggi frontière da nga xam la ne ca moom
nee da nga xam la ne ca moom. nee moo tax moom nit ku baax la. nee sëñ Fallu daf ma koy wax ci moom toujours. nee sëñ Moustapha nit ku mat la. nit ku baax la. nee ko xam li mu doon la. nee démb la ne ma sëriñ bi dey. nee sawaay de bi mu fiy ñëw lay rocceeku. waaye mënoon na buy ñëw di ma woo may ñëw di jàpp ci liggéey bi. nee ca moom nee moom ak sëñ Fallu mi ay seex lañ. nee ñoo bokk way jur wu góor ñoo bokk way jur wu jigéen. nee gënuma leen a bokk ci njare. nee booy xool am na ci wet goo xam ne ñoo ma ca gën a bokk. nee kon maa ngi leen di sant maa ngi leen di gërëm maa ngi leen di ñaanal. nee di sant bu baax. nee soxna Kiné mii toog. nee tabarkalla moo jur soxna Ndey Ñaan mais. nee soxna Mam Faati mii tabarkalla moo ko jur. nee soxna Ndey Anta Sarr moom Baye Mama Sarr. nee moom a xamaleeg ñoom. nee ba nu xamanteeg léegi. nee yaakaar naa leen mat fukki at. képp ku naan. xaritu góor. ak jigéen amut. nee loola man dàq naa ko. nee ñoom ci yàlla la ñu ànde ak yonent bi ak Serigne Touba. nee musuñu maa wax lu ñàkk fayda. nee man it musuma leen a waxit lu ñàkk fayda. nee damaa dem ba jaxasoog ñoom ci wàllu famille. nee nga xam ne damaa dem ba ñoom fi mu ne danu maa def koo xam ni man maay seen taaw way juru jigéen di seen taaw way juru góor. ndax ñoom lu ñuy def danañ ne ma lii la ñu bëgg la ma leen cee waxit nee loolee la ñuy doxee. nee loolu nag jàpp naa ko. nee foofu la mbaax mën a yem foofu la ab ànd mën a yem. nee kon li ci des nee dañu ci ñaan yàlla mu gën ñu ko dollee teew. nee li ci seen yéene nee na yow mi yaa baax jaay. nee soxna Mam Jaara Fall mi toog. nee ñoo bokk Daaru Xudus. nee tabaarkalla nit ku baax la jarbaat suñu bàkki soxna Lo bii. nee nit ku baax la. nee sëriñ Cheikh Lo Gosaas moo ma xamaleeg moom. nee man ñàkkuma kii ñaan. nee gis na sëñ Maxtaar mii. nee sëñ Bay Saar moo ma xamaleeg moom. nee kon nag. nee ku ma xamaleeg nit. nee waaye daa dem ba. li ma dal ci soxna Ndey Ñaan mii. nee moo ma dal ci moom. nee gëmewu ma. nee ñemewu te def dara. te woowu ma. ne ma lii laa bëgg. wala nii laa bëgg a defee. wala nii laa bëgg a waxee. nee la ma ko cay waxit. nee noonu rek lay jëfee. kon maa ngi koy sant. maa ngi koy gërëm. nee tànki ñëw yi. ak yooyu dem yëpp. nee yàlla na ko suñ borom def aw yiw. nee soxna Njóoba Njaay Taayif la jóge. maa ngi koy sant. maa ngi koy gërëm. nee moom na tabarkàlla mi ngi soññee boobu ba léegi. ni daa bëgg a ñibbi. waaye yooyu yëpp. nee ni ko sëriñ Cheikh Lo Gosaas di waxee. nee yooyu yëpp garaawut. nee na yooyu yëpp. nee dara garaawu ci. nee baat boobu nag bi nu ko xamee. nee te muñ ko rek di ko wax. nee xamuñu ko rek di ko wax. nee dañ koo jël. toj ko. ba xam wax ji dëgg-dëgg. nee moo tax ñu di ko wax. nee kon ñu ngi koy sant. nee moom ñi màndal ñëpp. di ko gërëm bu baax. nee kon daal bu nu bëggee ne fii di santante. ak gërëmante. daa guddi. waaye képp koo xamante ne. jaaruñu ci sa tur. amoon nañ yéene. jaar ci sa tur. sant la. gërëm la. ñaanal la. waxtu woo fi jógee. tànki ñëw yi. ak yooyu dellu yi. yàlla na ko yàlla def aw yiw. nee te jàpp naa ne nit ki moom. lépp lu muy sàkku. ci aw yiw néew ca. nee say wa mu teg ko fële. nee moo tax may ñaan ci loolu. maa ngi sant ñëpp. maa ngi gërëm ñëpp. nee soxna Sagar. sama xol sedd na. soxna Xadi. sama xol sedd na. nee ñëpp rek. ci moom la nekk. Ahmadou Shawqi dafa waxoon lu am solo. dañu woon laa xayra fi wuddumri in mutamallixin xul wi lisaana wa xalbuhu yatalahabu yoxtika min tarafi lisaani xalaawatan wa yaruuxu min ka kama yaruuxu saalab. loolu ye dëlu ko. lii mu wax ci moom la nekk. lii mu wax nit ci lu baax
li mu wax ci ak dal ci ay seede ci ay kaddu ci suñ diggante ak gaa yu baax yi fi nekk loolu lu baax la te loolu mu wax noonu ci moom la nekk ndax ginnaaw seede kaddu gu baax lislaam da ko fonk ba alxuraan indi ko ni waxuulu li naasi xusnan kon wax lu rafet kii na sëñ Cheikh mii nag maa ngi wàcc sëñ Tuubaa te gaa yi mën nañ ko seede lépp loo xam si bëgg na ko ci pas-pas ci digganteem ak yoon wi bu ci góorgóorloo dana ko gis ndax yii ci des yëpp mag ñi fàgg woon nañ ko lenn jàll muy jom te yàlla defal na ko sëñ Blaat mii li mu wax ni kóllëre gi ci man la jaar loolu sëñ Cheikh danaa ko ci corriger tuuti ndax alquran dani inna xalaqnakum min zakarin wa unsa wa jaalnakum shuuban wa xabaila li taarafu ñoom ñaar seen kóllëre mi ngi tàmbalee ci yow ma akmaltu ma ngay jeexee ci yow ma nga tàmbalee ci ba rasulillahi bam waxee ni yow ma akmaltu l'islam di dox ba fii mu ne loolee nag jotaayu sëñ Tuubaa la woon ak mag ña doxin woowu nag moom mii mu koy dox moom sëñ Blaat loolu laa xarwa surtout sëñ Soy bu am na kóllëre doomi sëñ Cheikh say am na kóllëre loola yéemiwut ndax sëñ Cheikh ku ko xam ba ni mu doonee mag ci ay ngan rek la kii kon sëñ Cheikh noo ngi sant noo ngi gërëm noo ngi ñaanit suñu borom defal la tawfeex li ngay seede ci man maanaam xëy na da ngaa baax di ko seede waaye li ngay seede ci man daanaka nekkul ci man Seydina Omar nag dafa amoon Seydina Aboubacar am lu mu waxoon daane lii julit ñi foog ci man bu dee mi ngi ci man yàlla na ko yàlla dëgëral su fekkee nekkul ci man yàlla na ko ci yàlla def kon yàlla na yàlla dolli sutura yàlla na yàlla may jàmm li nga bëgg yaa ko xam yàlla na ko suñu borom def kon nag li ñuy wax ci yow bari na booloo mi tamit nanu tàllal sëñ bi ñaan ndax kat sëñ Tuubaa fu mu teew ku wopp mu faj ku dee mu yëgal boromam waaw. seen chaîne de référence Canal Actu moo wuy tuuram ci wàllu actualité en temps réel bu ngeen bëgg a tey xibaar bu wóor xibaar yu nu saytu ba mu leer nañ ngeen di ko am en temps réel gaaw leen gaaw ngeen abonné bës leen cloche bi su ko defee ngeen doon membre ba faw ak Canal Actu ay xibaar yu nu saytu.